damay ñëw di wax su diggante ñu ne Baye Fall ñun Serigne Touba ki ñu war a àtte war naa gaaw de ñëw boog àtte ñu. wallahi alazim kenn du leen àtteeg ñoom ku leen mën a tàqale ak Baye Fall yi yàlla suñu borom bindu ko ku leen mën a xàjjale ak Baye Fall yi yàlla la suñu borom wàccegul jaam boobu kenn du leen tàqale ak ñoom dañ leen di seetaan ak ñoom ñu leen di teg ci yoon ngeen tegu ci par la force te kenn ci mën dara. Ndaysaan nit dina am ndimbal yàlla dimbali ko ndimbal loo nga xamante ni si nit dund na ma dee bëgg ko te mënu ko am ci dëkk Touba ndimbal loolu la am yàlla du ko dimbali fii zahiran wa baatinan mooy ki nga xamante ni si day xëy di yeewoo Touba ndimbal gi ko yàlla dimbali mooy taqale ko ak seytaane tifaaxan Touba yeewoo fa mooy yeewoo nga ci suuf soo nga xamante ni si yàlla suñu borom taqale na la ak seytaane yéen nag ngeen ñàkk fayda ñàkk bopp ñàkk jom daw wuti seytaane maanaam yéen taqale nañ leen ak seytaane ngeen ni déedéet ñun njabootuk seytaane lañ bëgg doon di daw di wëri seytaane et vous pensez que ni loolu da ngeen ciy am ndam et vous pensez que ni nit dina jóg pour prendre votre défense. Personne ne va prendre votre défense sëñ Touba ngeen diir mbagg sëñ Touba ngeen jàmmaarloo sëñ Touba ngeen bëgg a xeexal xeex ngeen ko mat nag yéen matoo leen sax noonu ay sëñ matoo leen sax sëñ Touba ay noonu te yéen da ngeen a taxawaayu noonu sëñ Touba boo leen ko xamee ak boo leen ko xamul waaye nag boo leen xamoon li ci taxawaayu noonu sëñ Touba di ngeen delloowaat ca ba muy teel di ngeen delloo avance te jënd glace. da ngeen a bëgg a xam lan mooy taxawaayu noonu sëñ Touba laaj leen tubaab bi moo leen ëppoon i pexe téeméeri junni yoon te ëppoon leen matériel ëppoon leenum xel gënoon leen a pare dox leen ñu dem.